Assalamualaikum mbokk yi maa ngi tudd Amina Diagne te tey vidéo biñ leen andil ñu ngi ci fas yéene waxtaanee mbirum client entreprise pour mu dox wala lii tax ñuy wax entreprise client moo tax sa client nag danga ko war a xam bu baax a baax bu ñu waxee wax xam sa client mooy lan la bëgg ñaata at la am góor la wala jigéen la lan mooy bëgg-bëggam wala lan mooy problème yi muy faral di jànkonteel lan mooy li nga xamante ne moom la bëgg boo xamee sa client bu baax a baax ci ngay mën a xam yow léegi sa produit bi nga ko bëgg a jox sa produit bi nga ko bëgg a proposer nan ngay def wala nan ngay waxee ak moom ba jënd bi yomb ci moom wala ba nga xamante ne bu gisee sa produit bi rek da ciy gis boppam moom looloo andi yenn saa yi di ngeen seetaan télé publicité boo xamante ne mun na am chewing-gum lañ siy jaay waaye dinañ gis nit ñi di tëb di dal di sport dinañ ci gis lépp ba mu des yenn saa yi chewing-gum bi mun na am di nga seetaan 2 minutes ba 3 minutes waaye quelques secondes rek nga ciy gis chewing-gum bi lii waral loolu mooy ñii di def publicité bi dañuy xalaat client bi ñu bëgg mu jëfandikoo produit bi dañu bëgg bu seetaanee publicité bi mu gis ci boppam mooy lan client bi boo gisee ni ñi nekk ci publicité bi niroo na ak ñi nga xamante ne moom la bëgg mel wala bëgg na mel comme ñi nekk ci publicité bi su boobaa dina tax ba moom day bëgg jëfandikoo produit bi da kay soxla pour mun a xam sa client lan la soxla il faut nga xam ko bu baax loolu noo koy defee dangay jël bu dee ay yére ngay jaay yére góor yére jigéen yére xale ni ngay waxee ak client bi du doon benn ni ngay jaayee mbubb góor du doon ni ngay jaayee mbubb jigéen te bu ñu demee ba ci biir tamit bu dee ku jigéen ki day jàng wala bu dee yëre xew nga koy jaay tamit du doon benn kon yow léegi boo sosee sa entreprise danga war a njëkk a ràññee kan mooy façon client yi nga xamante ne dañuy soxla sama produit bi bu ñu jëfandikoo sama produit bi nan lañu war a yëg lan mooy tax bu ñu soxla produit boobu boo dee jaay ma jël benn exemple bu dee yëre xew ngay jaay nga xam ne kon peut-être jigéen yi nga xamante ne dañu bëgg a marier ñoom nga bëgg a jaay yëre boobu su boobaa dangay xool xalaat bu baax a baax jigéen yi nga xamante ne dañu nekk di xalaat bëgg nañ marier di xalaat ban yëre la ñuy sol lan mooy xalaat yi nga xamante ne day ñëw seen xel loolu mooy andi ba yow booy def sa publicité di nga mën a ne bu dee da nga am xew xalaat yii di ñëw sa xel kon su boobaa jëfandikool sama produit léegi exercice boobu danga ko war a def ak catégorie client bu nekk bu dee xale yi bu dee góor ñi ku nekk daal war nga ko defal exercice boobu mooy bi nga xamante ne dangay xool bu baax a baax lan la soxla lan moo tax mu soxla sama produit bi bu jëfandikoo sama produit lan la war a yëg ci yaramam lan la war a xalaat boo defee exercice yooyu yëpp ci ngay gën a mën a waxtaanee ci ngay gën a mën a xam yow kan mooy soxla sa produit léegi loolu boo ko defee ba pare dangay xalaat kon man ñi nga xamante ne jàpp naa ne ñoom ñoo soxla sama produit fan laa leen di gisee nan laay def ba ñooñu xam ne man sos naa sama entreprise nit ki bu xamulee ne sos nga entreprise bu xamulee fu mu lay fekk kon su boobaa du mun a jëfandikoo sa produit waaye si yow lay tàmmalee yow yaay ràññee yaa xam bu dee da ngay jaay ay entreprise mën nga ne sama gox bi ñaata entreprise ñoo ci nekk ñaata entreprise ñoo war a soxla sama produit léegi bu dee yaa ngi quartier bu nekk ville biir Dakar nga xayma am na téeméeri entreprise yu fi nekk waaye gis naa ne man fi ma toll tey jii nii mën naa livrer añ 20 personnes wala 40 personnes
di nga mën a xam ne mën nga tàmbali ci 20 wala ci 40 yooyu waaye boo demee ba ci biir yow xam nga ne fii am na 100 entreprises yoo xamante ne war nañ mun a jëfandikoo sama produit loolu mooy andi nga mën a teg sa plan xam ne at bii lii mooy sama objectif bu ma eggee objectif bii lii moo nar a nekk sama objectif boo dee entrepreneur exercice boobu dafa nekk lu am solo loolu lañ leen andiloon ci waxtaan tey boo leen amee ay commentaire ba tey mën ngeen ko def ci biir commentaire yi boo leen amee yeneen laaj-laaj wala boo leen amee yeneen thème yoo xamante ni bëgg ngeen waxtaanee ko mën ngeen ko mentionner ci commentaire yi dinañ ci dellu si waat ba beneen